coucou, hello méga, mes amis, c'est Rita paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne samay chronique dama koy dooree ci Fatoumata Dem moomu nga xamante ne journaliste bu mag la woon mu daal di génn àddina ma koy jaal àddina yépp ak Jean Paul acteur bu mag boobu nga xamante ne monde culture ñoo koy jooy di ko jaale ñëpp di wax ne fañ jëm yal na leen génnal rek fi ñu daal di jóge su ma jugee foofu nag damay daal di dem ci ñi nga xamante ne dañoo jàppe seen bopp ay star waaye nee naa star bu mag bi yàlla la moom mi nga xamante ne day xëy fekk ku am capacité ak daraja rek mu daal di koy ne coppet daal di koy jël xanaa kooku mooy star bi yéen nag yéen laay wax yéen journaliste yi tàmm ngeen bu dëj amee ngeen dem fa yor seen micro yi naan déegi nu ngeen ko dundeek dëj ba nu ngeen ko dundee yow yaa xayti mu laa naa dee nuñ koy dundee lu dul metti bay bëgg a dee journaliste yi may leen ñu jàmm dem ci dëj naan nu ngeen dundee naqar bi naqar nuñ koy dundee lu dul naqar bay bëgg a dee mu métti bay bëgg a dee lañ koy dundee su ma jugee foofu nag damay dem ci maam yàlla nag yow laay waxal dama bëgg yàlla ñi nga xamante ne ñoo nekk ci àddina bi amuñu benn utilité lu dul saytaanek fimistek rambaaj boo amee capacité di liggéey ñu lay liggéey yéene wante wuñu jaam bëggante wuñu soxor iñañati di la déstabiliser ak di la dégrainer yàlla ñooñ laa bëgg nga jël leen ne leen coppet yóbbu leen amuñu benn utilité ci àddina bi jàppee seen bopp ay star te duñu duuli mbaam ngir yàlla li lay war a sol yàlla bàyyi nit ñu baax ñu toog ci àddina bi dund nga jël ñooñu nga xamante ne bëggante wuñu yéene wante wuñu jàmm soppante wuñu di liggéey nit ñi rek ñor leen nga jël leen rek yóbbu leen ndax dëkk bi am jàmm ala kama sa ala naxira atuy sa sabali bref su ma jugee foofu damay dem ci màggal gi nga xamante ne moo jeex waaye lañ fa gën a nemmeeku mooy Ngoy Faal ba ko micro ya tiimee ñu koy interroger moom nee na ay doon keer lay dund kon Sénégal lekk leen ci lekk gi naan ci naan gi takk ci oor yi begg ci mbég mi te ree ci ree ji yàlla à tout moment day ñëw jël la te nag bu la sa jëkkër bëggee am fu mu la teg nag jëndal lay oor rek ngay takk danga koy takk góor ñi mayeetuñu de góor ñi dañuy doxaan ay doxaaneur dragueur dangay am sa copine sax ñu di ko doxaan xanaa kon askiya moo bëgg a Ngoy Faal ba mu jeex kay dem ba Dubaay di dem fa or ya gën a cher di nekk Sénégal di la jëndal ay or ba caakiri ya ñu lekk ca màggal ga sax pendoo nee na ay or la xaa kon kookoo la bëgg xam nga lu ma leen di yëgal léegi dafa gaaw te yàlla ñu baax ñi lay jël ku ci am sa or takkal ku am sa lekkal naana ree ci ree ji bég ci mbég mi kontaan ci kontaan gi Sénégal jëm kanam bàyyi leen Ngoy Faal mu dundama bàyyi leen Ngoy Faal jëkkëram Dakar nopp ba mu jeex man dama bëgg góor nga bëgg sa jabar di ko teral waaye doon sàmba àllaar balla puuta dem ca mbedd ba di defal ay nit te yow sa jabar duuli mbaam amu ko bu feebaree sax doo ko faj yéene wantel wu leen jàmm bëggante wu leen da ngeen di soxor boy soxore seen njaboot gi si biir kër yi Sénégal may leen ñu jàmm bëggante leen ngeen di xoggale ku yëkkati mbagg kenn du fi star ku dul yàlla borom bët bu rëy bii nga xam ne mooy xëy wàcc fekk ka gën a am capacité mu ne ko coppet te mënu leen ci dara xam ngeen ne yàlla bu doon tàggoo ñii mu jël démb duñu dem waaye da yàlla du tàggoo yàlla mooy star bu mag bi ngeen bëgg fee nekk ne yéen ay star bi Sénégal bëggante leen yéene wantewu leen jàmm soppantewu leen bëggantewu leen da ngeen di turum tuccante di déstabiliser wante di liggéeyante di defante yu ñaaw yu bon yu soxor seen dëkk retard ay bombe à retard da ngeen man nag alhamdulilahi rabil alamin ba mu bokku ak yéen dara ndax man duma sénégalaise bokkuma ak yéen man Rita paradis laa tudd dëkk paradis gis nga nag sama vidéo bere fak yaa xayti mu laa naa waru ko woon a am doy na waar